fidèle internaute ñu ngi leen di ziar bu baax a baax coow li Sénégal di ñëw rek ci benn jàngat bu gàtt ci arrestation bi nga xamante ni moom la ñu def ci Ousmane Sonko juste di ci indi suñu tuuti témoignage wala boog itam gis-gis boo xam ne am nañ ko ci. c'est-à-dire guddi yi ñu toll arrestation Ousmane Sonko bii jafe na kenn mën expliquer ci théâtre la ñu nekk wala parce que bi ñu ko arrêté première heure réaction yëpp li mu doon dem mooy dañoo jàppoon ne 200 fermes yi nga xamante ni tëjoon nañ ko ci l'affaire Adji Sarr te ñu digoon ñu ne loolu ñu ngi ciy xaar li nga xamante ni moo di temps boobu la ñu jàppoon ne moo jot ba ñu ñëw jël si ko ngir mu war a dem te di penam ba tax am ñoo xamante ni bon ñu ngi doon dalale xel parce que jàpp ne comme contumace bi waxtu boo xamante ni jàpp nañu ko rek loolee dina tegee ko ba nga xamante ni dina mën a def appel wala leneen ak leneen. léegi nag bi ñu toogee quelque temps ñu gis ne li nga xamante ni moom la ñuy jot comme xibaar surtout que communiqué bi bàyyi ko ci procureur mooy ne dafa am benn gendarme boo xamante ni dafa dal ci kawam te lu ko jiitu moom Ousmane Sonko joxe xibaar wax expliqué la mu jëflante ak kooku ak itam lu ko waral et tout ci page Facebook am. kon yaakaar naa ne kon ñàkkul manipulation am ci léegi benn jàngat laa bëgg rek ngeen njëkk ci bàyyi xel mooy ci biir kiiwu procureur dugal nañ ci appel à l'insurrection mais loolu kañ la dañ koy poser comme question ndax loolu daf ko def biñ ko téyee ba pare yóbbu ko wala daf ko def ci biir communiqué bi nga xamante ni wala boog itam publication bi mu def ci page Facebook am wala maanaam mooy toujours li ñu doon faral di ñaawlu que ne dañ lay jàpp après doog a chercher ji di xool lan nga war a def dafa am ku ma koy waxal sànq ma ne ko dama jàpp ne procureur dafa xam ne def benn communiqué rek ne Ousmane Sonko jàpp nañ ko parce que dafa am benn gendarme boo xam ne dafa nekkoon ci wetu këram wala nangam sangam mu jàppante fa ak moom loolu woyof trop ci suñuy loxo tax mu dugal ci appel à l'insurrection mais appel à l'insurrection ak fu ko Ousmane Sonko mënta dugalee bu dee ne bu tayam la bu dee par exemple résistance bi mu woote tey loolu lay wax kon day jar kon ñu laaj xanaa moom dafa doog a lire publication Ousmane Sonko wala boog dafa doog di déglu discours Ousmane Sonko ndax yaakaar naa ni Ousmane Sonko du fi waxati lu mu waxul woon ba noppi yaakaar naa ne lépp lu mu fi waxati wax la léegi nag le fait que benn sénégalais ñu war ko séquestrer ci këram tëj ko benn sénégalais ñu war la topp 24 heures sur 24 di la surveiller comme si que benn voyou wala boog benn bandi pourtant moment boobu nga xamante ni dispositif bu kenn xamul ñu ngi koy teg ci kawam moment boobu am dispositif bu yittewoo ci li nga xamante ni moo di suñu ay waax suñu ay tefes ngir ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi jël gal di dem ngir ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi organisé wu ci koñ yi war a waxtaan wala boog itam war a déggoo ak koo xamante ni moom la ñuy fay xaalis ngir mu yóbbu leen tey ñu doon jël dispositif yooyu jëmale ko ci li nga xamante ni moo di soxla askan bi léegi nga avancé ñu dem ba dernier moment ñuy la voilà Ousmane Sonko dañ koo jàpp parce que sàcc téléphone mais est-ce que ñu ngi imaginer maanaam théâtral bi nga xamante ni ñu ngi koy installé toujours ci bopp sénégalais bi maanaam sénégalais bi nga xamante ni daf doon am respect ci procureur am respect ci mboolem institution rawatina judiciaire respect boobu mu war ko deewaale mais sénégalais boobu la ñuy foowee xelam ba nga xamante ni dina dem ba ab procureur day wax sax dañuy jàpp ne benn sëñ Kouna Fall mooy wax benn commissaire mooy wax ñu jàpp ne benn duudu mooy wax te loolu jàpp naa ni war nañ di gën a xool li nga xamante ni moo di action yi nga xamante ni ñu ngi koy teg ngir ban réflexion wala boog itam ban gis-gis la ci askan bi di def parce que toujours dañuy faral di wax ne force reste là xaw ma à la loi et tout mais toujours da ngay gis ne ñoom li ñuy def dañ koy def dañuy rendre au nom du peuple Sénégal mais à chaque fois nga teg benn action peuple bi mënuñ ci am benn réflexion wu ne yoon la mais dañuy jàpp ne toujours da nga nekk ci benn théâtre toujours da nga nekk ci benn faagaagal homme politique par exemple guddi yi ñu ko defee nii Ousmane Sonko ñëpp a ngi doon xalaat waxtaan a ngi am ak waxtaan amul nangam sangam ñu gis ñu ngi bàyyi blocus bi et tout mais bu ñu ñëwee ba dernier moment ñu gis arrestation ci lu woyof lii nii jàpp naa ne daal toujours day mel ni rek ay scénario yoo xamante ni ñi koy bind wala boog itam ñi nga xamante ni ñooy acteurs yi ñu koy suyeloo da ngay yëg ne bon
am na lu des lu bëree ci personnage yi waaye itam am na lu bëree lu des ci li nga xam ne moo di scénario bi kon encore une fois nañu bu dee nekkul porox ndoll parce que maa ngi déglu sànq Juan Branco bokk ci avocat Ousmane Sonko yi que ne le fait que ñu jàpp Ousmane Sonko kon affaire contumace bi nga xam ne tegoon nañ ko ci kawam même bu dul même dossier bi ci lañ ko jàppee loolu day tegeeku bu dee nekkul ne dañ ko jàpp pour wëri fu ñu ko mën a jàppee pour teggi contumace boobu pour ñu mën koo bàyyi mu bokk ci élection yi bu dul loolu jàpp naa ne lii ñuy def tey nekkul loo xamante ni lu jëmale réew mi kanam la parce que imaginez Ousmane Sonko balaa moo wax balaa ñu ngi ko def garde à vue ku ne xam na ne ci férié la ñu nekk tey vendredi samedi duñ ko liggéey dimanche duñ ko liggéey nga jëm ak moom lundi may kan moo la wax ne la ndaw ñi nga xamante ni réaction ak itam gis-gis bi ñu am ci état mooy état bu bëgg fagaagal Ousmane Sonko dinañu am réaction yoo xamante ni yu gën ci askan bi lay doon non léegi loolu pendant ce temps est-ce que jëloon convocation jox ko laataa muy jóg di dem mu wax ak ay ndawam ba nga xamante ni dinañ xam ne kat bokkul ak sax lañ ko doon toppee parce que ñu bëree amaana bi ñuy def seen ay réaction dañoo jàpp ne mbirum Adji Sarr mañ ko attee woon 2 atu kaso ci lañ ko ñëwee teg loxo léegi kooku noonu dama jàppoon ne yónnee ko convocation c'est lu simple la woon mu jóg ñëw wuy ci mook ay avocat am bu dul loolu balaa moo ko def sax dana def déclaration xam la ne lii ak lii mais pas que nga ñëw nii rek ci këram jël jàpp naa ne teraangay Sénégal weesu na foofu jàpp naa ne li nga xamante ni moo di àq ak yelleef ci réew mi weesu na foofu ba nga xamante ni ñi fi toog tey jiite ñu nañu gën a bàyyi war xel bu baax a baax li nga xam ne moo di mbatitu réew mi c'est-à-dire que maa ngi gis sànq kuy def benn kii bu xorma mu ne ci jamono bi ñuy nekk ndaw dañ doon dégg film indo di ko seetaan mais léegi actuellement ci Sénégal daanaka mën nga ne dañ koy dund c'est-à-dire que comédie bi dafa bari trop ba nga xamante ni dina jafe lool nga mën a xàmmee farata ak lu dul farata kii def farata ak kii dul def farata tax bu ñuy jël toujours li nga xamante ni moo di politique bi di ko jaxase ak justice rek mooy indi résultat yi nga xamante ni moom la ñuy am mooy indi résultat wu même bu nit defee loo xamante ni lu flagrant la lu ñëpp teg bët la loo xam ne yoon da ko tere mais réaction bi ñuy am ak moom automatiquement day tax ñu jàpp ne mbirum politique daf ci laxasu kon daal encore une fois ñu ngi woowaat suñu ay kilifa yii nañ ci génn parce que ñoo ëpp lii Sénégal moo ëpp lii Sénégalais yi d'abord ñoom itam ñoo ëpp lii c'est-à-dire que bu may wax Sénégalais yi ñoo ëpp lii mooy Sénégalais boo ci gis mën na la décortiquer jàngatal la li nga xamante ni mooy li xew wax la ci loo xamante ni doo ci mën teggi dara da ngay d'accord ou bien nga ñàkk d'accord mais daal suufe na ci Sénégal wax dëgg yàlla actuellement fii ñu toll ak politique ak di ci suñ kanam ak ni mu bëree ak yaakaar yi nga xamante ni yëpp am na ci suñuy homme politique benn bon ñu ñuy xëy di ñu gontalee ci asura bi naan ñi wala boog tansuwa bi naan ñi wala diw di doon sax ci téléphone wala boog ci yaakaar naa ne daal Sénégal ëpp na lii kon daal nañ ñu dimbale waxu viol la ñu gàddu woon teg nañ ko ci suuf bëgg jël vol dama jàpp ne nag xale yi nga xamante ne ñoo doon faral di def ay image di monter fan yi di teg Khalifa ci kaw def li ñu ko tuumaal ci càcc def Karim Wade tuumaal def somme biñ ko tuumaal ci càcc dama jàpp ne arrestation wu tey bu Ousmane Sonko bi dama jortu ne amaana mu bàyyeekoo ci ñi nga xamante ni ñoo di Khalifa wala bokk itam Karim ngir ñoom itam fexe après bu ñu leen defalee seen montant xaalis yi nga xam ne moom la leen toppee ñu defalaale Ousmane Sonko li nga xamante ni moo di téléphone bi ci wet bi monté wale ko parce que picc mu lakkataat day bëgg morom encore une fois yaakaar naa ne daal koo xamante ni wax dëgg yàlla 15 ans nga def impôt amaana lu bëree bëri bu ñu la ko mënoon toppee doo am parcours doo itam yegg si fi nga yegg si tey yaakaar naa ne kooku boo bëggee gëmloo Sénégalais yi que ne da doon sàcc benn téléphone moo tax ma arrêté ko xaw na woyof trop ci li nga xamante ni moo di tolluwaayu réew mi xaw na woyof trop ci li nga xamante ni moo di tolluwaayu Ousmane Sonko kon daal encore une fois nañu jubbantiwaat rang yi gën a ñeme mbir mi xam ne politique nañ ko xeex politiquement mais lépp loo xamante ni day néewal doole suñu démocratie lépp loo xamante ni day tax suñu respect ci biti réew gën a wàññeeku ñun ñëpp nañu bokk moytu ko ak moo xam pouvoir nga moo xam comme opposition ñu ñëpp ñu xam ne respecté bi nga xamante ni àdduna respecté nañu ko intérêt lañ ci am ñun ñëpp ngeen ñu garder ko imaginez
lu ni mel jibagul sax nga gis li nga xamante ni moo di gouverneur bu Dakar génnee na communiqué pour li nga xamante ni moo di càq-càq yi dèjà ñoom motu du fi dawati léegi nga gisaale dara xewagul incendie yi nga xamante ni mu ngi ciy am ñu ngi ciy dégg ku ñàkk bakkanam dëgg la wala du dëgg ñu ngi continuer di ko vérifier ci loolu yëpp après bu ñu la laajee nga ne lan benn téléphone bu ñu sàcc moom lañ jàpp mais nañ ñu respecté te yàlla tax ñu ngi leen di gërëm di leen sant di sàkk ngeen gën a abonné li ci kanam mooy dàq foofu incha allah li ngeen toll. Abonnez-vous Thiowli Sénégal abonnel ci Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor Thiowli Sénégal.